jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook. yaay génnal yaa ma gën a dégg yaa ngi si biir néeg bi génnal damay xaru laa la wax damay xaru fan yëpp dama waxoon damay xaru ma koy fomm moo tax ngeen foog ni sañu ma xaru damay xaru parce que man may dund si kër gi dee noppalu sax moo ko gën quoi waaw may dund si kër gi parce que kenn jox ma sama cër si kër gi quoi xaru nag laay def. waaye yow ngir yàlla dimbali nu boo bëggee xaru nga xaru man guddi laay liggéey nga nekk fii di yuuxu rek kenn manul nelaw wala man bu ma sonal ba cëg gi rek laa am damay nelaw boo bëggee xaru nga xaru wala borom kër gi bu ñëwee ma wax ko léegi. dimbali ma laa la wax yow li si doon sama xaru sama xaru la ba heure ma neex laay xaru waaw naa xaru nii man kese mooy loolu muy géey may woo sama yaay mu ñëw woo sama papa mu ñëw. bu dee sa yaay ngay xaar moom ñëwagul ndax léegi bu may wàcc laa dajanteeg moom mu ne xew la jëm yow waxal léegi lu la metti nga xaru ban bu ñëwee dinaa ko wax. su ma la waxee lu ma metti xaru su ñëwee diñ ko wax gis nga su ma xaroo te mu ñëw waxoo ko lu ma metti damay bàyyi ba ngay nelaw booy gént si lay ñëw li jënti sama problème ak yow waaw bu ñëwee nga ni ko sa doom ji sa caat bi xaru na loo xaru nag mooy papam ji. waaw parce que démb dafa ma woo amul lu may wax naan may 25 ans nga am léegi yaa jox sa bopp ndékki man nan laa joxe sama bopp ndékki te aw ma liggéey doom kay boo ko juree kay da ngay téye ko ba heure mu am su demee ba am nga xam ne am na mais amul nga yaa jox sa bopp ndékki loolu kay mooy deewal rek man xaru bi dama ko def nii rek pour njëkkanteeg moom mais loolu mooy deewal rek. yow 25 ans nga am sa papa ne la joxal sa bopp ndékki ngay xaru man maa ngi nii jigéen doo nga laa te 23 ans laa am te lu ma am maa ko defal sama bopp di fay samay location di jàppale samay waajur. yow 23 ans nga am yow maa lay jox ay 30 ans yooyu jëm kaw nga yi ndekete yow 23 ans nga am non mënoo am 23 ans yow doo xale yow mag nga yow mi te dugg fii fu heure bu nekk nga dugg génn kërti nga ne nga xale nga doo xale kay du def loolu waaw te maa yow tamit mën nañu bañ a bokk parce que yow génn nga ay sarax man sëriñ bi ban fa demee mënu ma génne sarax pour sa buntu wërsëg tijjeeku mooy loolu parce que ku ñuy sarax tamit mënoo génnee sarax man du may sarax may kii ba pare mënu ma génne sarax ba pare laaj ma ay bëy ay loolu ngay saraxe loolu ma mën a saraxe ma juddoo ba léegi 50 000 yu ma moom sama bopp laalaguma ko mën naa ma génneel bëy loolu mënu lekk non lii sax war na gën a mën a tax ma war a gën a mën a askeleer xaru bi quoi parce que léegi dëkk bi jigéen ñi kese la ñuy jox liggéey góor ñi du leen jox liggéey. yow nag moom war nga noo dimbali ndax chaque jour nga génn sa buum bi ni da ngay xaru boo bëggee xaru kay xaru rek lii moo tax nag sa papa faalewu la ndax xam na li ngay wax yëpp dara du si dëgg boo bëggee xaru kay yow xaru rek man de fii rek laay gis kuy xaru di tàggoo yow moom sa xaru bi jaaxal na ma lool. non xaru bi moom tey day xaar waaw ma koy fomm tey ba beneen jour quoi ma def ko parce que tamit xaru bi il faut mu am spectacle quoi il faut que ay nit du ñëw waaw samay bàjjen ñëw samay nijaay yoo xam ni am nañu nekk France am ñu nekk Italie xam nga jàppale ma te ma seetaan il faut ma xaar ba ñu yëpp ñëw ma dajale leen ni leen aw ma ngeen seetaan ma xaru seen kanam même si di internet yi sax war naa leen mën a invité waaw ndax xaru bi il faut mu nekk xaru bu rëy quoi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook.